asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sama mbokki taalibe bi murid yi maa ngi leen di laabiire ngir jëmmi sëriñ bi ci saafarawu ci tawat jum mën a doon moo xam tawati docteur la tawati zahir wala tawati batin jumu ci mën a doon rek sëriñ bi andil na lu xasida goo xam ne dafa wax sax ne ko koy jàng suba ngoon da ngay am saafarawu akuk texe muy matlabu shifaa'i wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaa'an wa falaax kon sëriñ bi ko waxal boppam ko koy jàng suba ak ngoon da nga amuk wér waxtu wu ne da ngay amuk saafarawu tawat du la sonal mukk te da nga amuk texe kon xasida gu mat a bàyyi xel la te sëriñ bi moo ko bind mu leer nañ kenn waxalu ko kon xasida gaangoo gi waaye nag dafa am secret bu ma ci génne ngir ko tawat ba noppi ba tawat ji jaaxal ko moo xam tawat ju mën a doon ci xeeti tawat yi boo ko defee yàlla mën na ko suturaal ci daraje sëriñ bi ak barkeb xasida gi mu daal di saafara woon loolu moo di day jàng xasida gi ba ci ñaari bayit yi mu boole leen ñoom ñaar baamu ko téeméer ak fukk ak benn door a eggal xasida gi bu jàngi matlabu shifaay ba ci yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i ñaari bayit yooyu lay boole di ko baam masalan yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man lahu amlul wara yaa shafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر البرايا زافي عزز بعد مكان الدار ولا تعاملنا بالابتلاء noonu la koy boolee di jàng ba mat téeméer ak fukk ak benn 111 fois bu ko defee mu àggale xasida gi rek ba ci kamastafa fa xasida ga yam loolu yi bu ko saxalee ab diir rek yàlla dana ko may ak wér bu dee ku ko mënta jàng ñu jàngal ko tifli ci ndox mu naan ci raayu ci bu dee ki tawat moo ko mën a jàngal boppam mu di ko jàng te di ci yéene saafarawu diir bu gàtt mu yëg ne suñu borom teggi na tawat ja te may na ko ak wér maa ngi koy jox addi sama bokki taalibe bi murid yëpp ngir jëmmi sëriñ bi